établi en Allemagne, Aaron, ont en effet produit un album qui nous conforte dans l'idée que la recherche est importante et qu'au Sénégal, on a ce qu'on appelle de la musique qui réfléchit une musique pensée. Mais surtout, ce qui est charmant dans ce produit-là, c'est la fusion née de ces artistes-là pour une synergie auditive extraordinaire qui peut vraiment faire valoir ou bien remettre les tares ou les lacunes de la musique sénégalaise de l'eau. Donc je le disais, donc ce sera une œuvre musicale de collaboration exceptionnelle qui se distingue d'abord par la synergie créative des auteurs, à savoir Djeri Bakan et le néo-zélandais Aaron. Ils ont produit vraiment un album de qualité. Rarement j'ai été séduit personnellement par la qualité d'une musique ces dernières années. Et cet album-là est venu vraiment me conforter dans l'idée que nous avons ce qu'on appelle d'excellents musiciens. Cela aussi dénote du fait qu'aujourd'hui, ce ne sont pas simplement les chanteurs leaders qui sont au devant de la scène, les musiciens aussi, comme l'ont tenté certains instrumentistes, les Jules Gueye, les Aline Wade, etc., qu'il y a aussi, les musiciens doivent se mettre aussi en avant, parce que c'est eux qui sont les architectes de cette musique-là. Donc c'est à eux maintenant de donner un coup de fouet ou bien de réajuster cette qualité de la musique que nous avons perdue depuis quelques années. Donc je vais présenter ceux qui sont sur la table. Vous avez à ma gauche Hilaire Chabi, l'arrangeur, le claviériste attesté de Baba Mal depuis des décennies. Et vous avez à l'extrême droite mon ami, frère, musicien, animateur, musicologue, Michael Souma. Et nous avons Bakan Sek, Djeri et Aaron, et Abdoulaye Sek de Djeri Production. Donc Abdoulaye Sek va à l'entame de la discussion essayer de présenter l'homme qui nous réunit aujourd'hui. Si ce n'est les deux, mais il nous parlera maintenant de Bakan. Et au-delà de ça, Michael Souma et Hilaire donneront leur avis avant que l'on puisse maintenant donner la parole aux auteurs et maintenant écouter cet extraordinaire produit. Ça, je vous l'assure, je vous le garantis que c'est un produit fruit d'une recherche extrêmement poussée, où, avec la participation de Baba Mal, de Sidi Diop, de Pape Diouf, de Aïcha Niang, de Alembay, c'est pour dire que cette production est une production. C'est à mes côtés qu'il est là, et toujours il demande mon avis avant de s'engager sur quoi que ce soit. Qui est Bakan? Bakan est issu de la famille des Djeri, la grande famille percussionniste de Kaolack. Dans cette famille, nous avons notre aîné, Aziz Sek, que les doyens connaissent, qui a eu à initier les percus dans la musique sénégalaise. C'est le premier homme à introduire les percus dans la musique sénégalaise. Bakan est sorti de cette famille. C'est la famille de Tchombaï, c'est la famille de Alsan Djogo, c'est la famille de Badar Sek. Très jeune, Bakan est venu à Dakar. Mais en quittant Kaolack, il est venu avec un talent.
il s'installe à Pékin, où il y avait sa grande sœur. Dans la famille de Jimmy Mbaye, où il y avait l'orchestre Waref. C'est là que Bakan a été initié par Pate Mbaye, le grand frère à Jimmy. Après, Bakan a fréquenté Doutso. Il a fait un album avec Doutso de l'orchestre Nobon. Et il a été maintenant introduit au Dandelignol par le canal de son grand frère de même père, même mère, Badasek. Et là, parfois, il appuyait Bada. Et les autres, le voyant, le convoitaient de temps à autre. C'est ainsi qu'il a eu à jouer avec... il a fait en 1994 l'album Absurde avec le Super Diamono. C'est lui qui a formé l'orchestre Jolof Band de Viviane en collaboration avec son ami Boubandour. C'est Bakan qui a fait l'album 4444 de Youssou Ndour. C'est Bakan qui a fait l'album Tcheyou. Ensuite, il a eu à travailler avec Aline Baider dans le Septima Group. Bakan a fait l'album de Titi, Aïda Sambo, Maïga, Sidi Sambo, Abidou, Pape Diouf, Abdou Toubalo, Abdouras et j'en passe. Vous comprendrez donc que celui qui a fait tout ce chemin a fini à emmagasiner de l'expérience. Avec Baba Mal, sur le plan international, Bakan a eu la chance de rencontrer la mère à Bob Marley. Il a joué à Wembley en 1998. Il a joué avec Likiano. Il a joué avec Ernest Wramgley, Taj Mahal. Sans compter maintenant les tournées internationales que Bakan a fait avec le talentueux Dounia Rose, qui est son beau-père. Maintenant, c'est après avoir rassemblé tout ça, durant tous ces chemins, Bakan s'est dit que maintenant, il me faut réaliser ce que j'avais en tête. Il me disait, moi, très jeune, grand, c'est un jeune très ambitieux et très réaliste. Il m'a dit réaliser. C'est ce qu'il a fait. Il a acheté un terrain à Yoff, au bout de l'aéroport, Ouest Foire. Il a construit une maison R+4. Et c'est dans cette maison que Bakan a pris tout le rez-de-chaussée pour en faire un grand studio. Aujourd'hui, c'est là où il travaille avec tous les musiciens. Nous sommes à notre 3e année. Lorsque j'ai décroché, il a fait de moi le directeur de cette structure. C'est en venant que je lui ai dit que maintenant ça va, parce que nous sommes à notre 3e année. Et il fait toujours du social. Je lui ai dit que Bakan, le social. D'accord, mais moi, permets-moi de travailler aussi. Il m'a dit d'accord. Ah, comme nak li ñuy wax toujours, kooku Olof Ndiaye moo ko wax, yeewu moom bu màggee rek dem géej. Alors, Bakan a commencé maintenant à penser à l'international. Tout ceci, il l'a fait avec un homme qui est très disponible, qui a travaillé à ses côtés durant tout ce temps. Je veux parler de son manager, Omar Sow. Lorsque Bakan m'a présenté Omar Sow, j'ai eu vraiment une tranquillité. Parce que qui est Omar Sow? Lorsque moi j'étudiais à Saint-Louis, j'étais encadré par la maman à Omar Sow. Et Bakan me présente quelqu'un que j'ai vu naître. Donc j'ai dit que ce sont
Mais mon frère et mon neveu, je suis vraiment tranquille. Omar, c'est le manager de Bakan. Il est là-bas. Omar, s'il vous plaît, voilà. Il est là-bas. Voilà, monsieur Omar, tellement distrait. Alors maintenant, dans son ambition, dans ses voyages, Bakan a rencontré un homme, Aaron, qui est là. Ils ont eu à travailler, ils ont eu à réfléchir, ils ont eu à penser, et c'est ce que je disais tout de suite. Hier au matin, Bakan maintenant a pensé à l'international. L'album international bi mu bëgg présenter mënaguñ ci wax parce que yéen ciy wax gisee vous l'a dit tout de suite, vous allez écouter su ngeen déglu da ngeen ci aw lu ngeen di wax su dee ay conseils su ngeen ñu jëlee su ngeen ñu ko joxee nous serons preneurs. Peut-être que j'ai été long, mais je vous remercie de votre attention. Saluer toute l'assistance dans un premier temps. Comme il a si bien dit, saluer la presse, hein, qui donc joue un rôle. C'est vrai que nous sommes tous de la même famille, hein, donc saluer toute la presse qui fait un excellent travail de promotion pour nos artistes. Et je pense que c'est une très bonne chose. Donc féliciter Bakan, mais avant cela saluer donc notre ami Hilaire Chavi de Babamal, notre ami et frère Guy Pen. Alors, c'est vrai qu'ils ont vécu une partie de l'histoire de la musique au Sénégal. En fait, c'est des bibliothèques, en fait. Voyez-vous. Bakan, que je félicite, n'est-ce pas, pour le travail qu'il a réalisé, parce que je pense qu'il a compris. Il a compris qu'aujourd'hui, la musique, elle est ainsi faite. Le monde étant aujourd'hui un village planétaire, donc je pense que quand on fait de la musique, il faut faire de telle sorte que tout un chacun à travers le monde puisse s'y retrouver. Et je pense que c'est ce qu'il a fait à travers cet album, que nous allons écouter tout à l'heure. La musique aujourd'hui, c'est quoi? La musique, c'est la collaboration, c'est la mixité, c'est le mélange. C'est ça la musique aujourd'hui, c'est ça qui fait la musique aujourd'hui. C'est-à-dire que tout un chacun puisse, donc, le métissage, la collaboration, mais également, n'est-ce pas, le mélange. Alors donc je pense qu'il a, c'est ce qu'il a regroupé à travers donc cet album que nous avons écouté tout à l'heure. Et c'est en fait ce qu'on recommande un tout petit peu, n'est-ce pas, à cette nouvelle génération de la musique. Leur dire que, écoutez, aujourd'hui, je pense qu'il faut de la recherche. Et je pense qu'il l'a dit, je l'ai lu quelque part dans l'introduction, n'est-ce pas, de la présentation de l'album. Donc il a choisi de fusionner en fait aujourd'hui. Partir à partir de la base, ce qui nous appartient, notre musique, notre patrimoine musical, et à partir de là maintenant, créer, mélanger, mixer, fusionner. C'est ce qu'il a fait et c'est ce qui marche aujourd'hui dans le monde. En tout cas, félicitations encore une fois, Bakan Seck, pour ce travail que vous avez réalisé avec Aaron. Merci à Ablaye et le manager Omar Sow qui aurait dû être là, hein, sur la table. Omar, voilà. En tout cas, merci. Nous allons écouter l'album et je pense que tout un chacun aura... Merci de nous passer la parole. Parce que nous sommes dans l'action de la musique et dans le concret qui est cet album. Franchement, moi, pour avoir côtoyé et travaillé avec Bakan Seck pendant des années, je suis fier avec un objectif. Parce que le talent ne suffit pas, hein. Il faut intégrer les règles élémentaires du show business pour pouvoir exister dans le secteur. Il y a beaucoup de talent au Sénégal et je pense que Guy Pen ne me démentira pas parce que tout simplement ça fait des années qu'il œuvre pour qu'il y ait un cadre juridique d'épanouissement. C'est-à-dire encourager, enseigner à tous les artistes de ce pays qu'il faut un cadre, c'est-à-dire qu'il faut savoir donner et le savoir. C'est ce que Bakan a compris et son ami Air. Bravo à vous et de la part de Babamal, qui est très lié avec la famille Djeri de Kaolak. C'est l'histoire qui le présente ici. Je pense que
il envoie toutes ses félicitations et il a même participé à cet album. Aujourd'hui, c'est une voix autorisée, puisque les événements le décrivent, après Black Panther, si vraiment accepte de participer à cet album, c'est parce qu'il a foi que ça peut aller très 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 loin. Vous, moi je dirais à la presse, à cette nouvelle génération de presse, que comme dans le sport, vous n'êtes pas le 12e gaïdé, vous êtes au fond, vous êtes les premiers musiciens de ce pays. Puisque c'est à travers vous que tout est réuni. Si vous n'existez pas, nous on n'existe pas. C'est à vous d'avoir un concept de comment promouvoir. Mais ne pas promouvoir aussi la médiocrité. Il faut promouvoir les gens qui ont le mérite d'un bon travail, d'un travail bien fait, et des accompagnements avec des règles, une organisation. Parce que tout aujourd'hui, c'est facile d'aller dans une radio ou une télévision, excusez-moi du terme, passer un petit billet, gàllalema bu yàgg xëy na loolu fii Sénégal lay xew waaye boo bëggee géej bi boo demee géej bi tu vas obligé de respecter des normes. Et je pense qu'il est temps pour les artistes sénégalais de comprendre qu'il y a une organisation qui permet à un artiste d'aller de l'avant. C'est ce que Bakan et Aaron ont fait. Je félicite Guissé. Michael Sova, c'est un musicien pour moi. J'attends toujours son album. Il va sortir bientôt, il nous a promis devant la presse. Alors on attend avec impatience. Monsieur le directeur général de Guéri, vous êtes en train d'accompagner un garçon qui a compris. Je suis convaincu qu'un jour proche viendra rendre à César ce qui vous appartiendra. C'est-à-dire d'avoir osé accompagner votre neveu, votre cousin, votre frère, etc. Vous êtes une famille de musiciens reconnus à Kaolack, mais reconnus aujourd'hui à Dakar, à travers Guéri, et reconnus dans le monde entier, puisqu'il faut avoir, parce que Bakan a fréquenté toutes les scènes pratiquement du monde, je pourrais dire. On a cheminé ensemble. Babamal en est fier, et je pense que la presse sénégalaise aussi continue à donner un coup de main, un coup de pouce pour qu'il existe. Bravo à vous et bravo à l'accompagnement administratif de l'ICPN. Merci. Aaron, qui s'exprimera et qui s'exprimera en français. Voilà. Aaron, c'est l'autre auteur de l'album. Hello, everybody. Thank you very much for having me here, and it's a great pleasure to be surrounded by such esteemed company. Since meeting Bakan Sek in 2018 in Berlin, he's taken me into the Kaolack community and to the Jerry family and introduced me to one of the most talented and astounding music explosions and most talented musicians I've actually come across in my time working in music. We have a connection in the sense that I'm also coming from a musical family. My father was a saxophonist for a UK pop artist called Manfred Mann. My grandmother performed and toured with Liberace, a very famous American artist. My great auntie and my grandmother were touring for 50 years around the world. My brother is a saxophonist, my other brother is a DJ, my other brother is a bassist, my sister is a singer, and we are growing, and I think this for me is it's just the beginning, and I'm looking forward to bringing my family and the Otsignon family with the Jerry family and seeing what we can make. And I think the most exciting thing is breaking down the walls. We are simply connecting through music as an artistry, and what is created is something brand new. It's a new story, it's a new sound. And to make that, we have to work hard.
We sacrificed a lot for the last 3 years. So many things can happen that might convince us to stop moving. We might have the crisis of the corona or recession in Europe makes it hard. But the fact is, we are so excited about the sound, and it's carrying us. We're not really... each time there's a step back, there's 2 steps forwards. So we're looking forward to bringing this music to the world in February next year. Yeah. What else? What else? And like I say, it's. I think the most incredible experience for me is that when I was 10 years old, I was taken to a festival in New Zealand by my father, and had bands from all around the world, and on that stage was Baaba Maal's band. And this was in 1991, 1992, maybe you were there. And I remember looking at the stage. I was learning to play jazz back then, and all my idols were American jazz artists, Thelonious Monk, Bill Evans, Herbie Hancock, you know, these kind of bands were my idols. But then I saw Baaba Maal's band, and I felt like I was watching something out of this world. I was mesmerized as a little boy. I never imagined that 20 years later I would be sitting next to the same guy. I have no idea how that happened, but I see this as one of the greatest opportunities in my career to do the best job I can possibly do to make a sound that no one's ever heard before, and treat every musician with the utmost respect. So this journey is incredible, and I thank Bakan Sek and the Jerry management team and all the people you have introduced me to that have given me the space, the comforts to be able to keep moving forward with this project. So thank you for this. Assalamu alaikum. Bismillahir Rahmanir Rahim. maa ngi ziar ñi fi teew ñëpp, jël nuyoo bi nag tey li ma gën a kontaan loo mooy sama kilifa yi ma fi nekk toog ci sama wet. Grand Guissé, mention spéciale, ndax yaakaar naa ne que ça fait presque bientôt 2 semaines ñu ngi waxtaan nga déglu album bi ma jox la ko nga xool lan mooy sa xalaat. Loolu nag du ci man, du ci samay morom, du ci kenn, ci yàlla la. Beneen bi ci tegu mooy ki ma yar muy Hilaire Saby ci Baaba Maal depuis 95 mooy sama première yoon ak ñoom dugg ci avion. Loolu nag ma koy sante yàlla bu baax. Pendant 20 ans fépp fooy xalaat ci àdduna bi, comme ni ko sama grand frère waxee léegi Ablaye Seck, tey jii à travers de Baaba Maal am naa sens boobu, macha allah. Beneen bi ci tegu mooy Michael Souma. Michael sama premier album mu ngi tuddoon Nawet. moom moo ma njëkk a may support doole, maanaam bokkoon na ci ñi ma njëkkoon a gëm ci sama carrière musicale. kon grand tey bi ma la gisee tey dama kontaan trop ndax jot kenn amatu ko. beneen bi ci tegu mooy Ablaye Seck suma grand frère, ñoo bokk baay. moom nee naa ko papa sax laa koy wooyee ndax vraiment yar gi ko yàlla yar, et mu nekk suma xarit nag en dehors de li ñu bokk. mention spéciale Omar Sow suma manager, jërëjëfati encore ndax yoon bi sori na lool ni ko mag ñi di waxee te bëri xaaxaam. Et Sophia Dieng, mention spéciale, yow du ma mës a fàtte loolu mukk. yow bugguma sax di la tudd ndax ku ma tudd rek nga mer. Et Padros Kaw Seck
Tara Seck madame Seck Maymouna Aïssa Nia mu ngi ci ginnaaw comme ni ko grand bi waxee léegi Pape Diouf ñi bokk ci album bi Sidi Diop Baba Mal Ale Boub bari na ñoo xam ne que ñu ngi ci biir album bi fi may tëjee nag mooy presse bi mention spéciale dama am habitude di wax jot yombul ku ñëw ak ku ñëwul nañu war a am esprit boo xam ne que du nit ñëpp dañuy am jot saa su ne man sama xol sama xel sama xalaat yëpp loolu la du saa su ne la nit ki di am jot sama grand frère Pape Ngagne Ndiaye donc Papa Ngagne aussi mention spéciale ndax bi ñuy wax daf ne ma rek vraiment maa waroon teew mais comme li may wax ne nekk kenn ku ci ne jot yombul te su jot yombul da nga koy nangul kenn ku ci nekk cër wi et Aaron I'm so happy. Welcome to Senegal. Definitely, when I tried to meet you, and my first time, that time is very hard for me. But God, thank you. And the work we try to do together, and to gonna go very far away. And my way is very hard. My way. It's not easy. Definitely, my way is not easy. But that day I see you, this album is not my first album from international. This album is my second one. Because I have big experience from Baba Mal, Hilaire Sagi. I'm playing Wembley, Central Park, California, US, all the country, and Australia, not New Zealand, but of course Australia and New Zealand is the same. But ma koy waxaat rek ci olof daaw ndege ni heure bi daaw la album bi waroon a génn signé woon nañ lépp ba war a dem fële ca New Zealand mais moom gëm bi ma gëm ko daf ne woon dañuy xaar album bi génn bi may dem ci moom nag demuma ak loxo kese li ma naan musique du xeex di histoire du buzz liggéey la comme presse bi ni ñu gëmee doomu aadama yi nga xam ne lépp luy lu baax presse di ko génne presse rek ngay woo benn heure mu ba du lekk du naan du def du tal sax boppam du tal sax sangu ñëw assister la pour li ngay def jaam yàlla yi jot ko man heure bu may dem ci ñoom Baaba Maal daf ma jàngal dem sans main vide Hilaire mi xam na li may wax damay dem ak sama poos duma leen ñaan bien vrai que ne que ñoom am nañ talent waaye ñoom dañoo gis man sama talent ba mën a jënd def lu ne ñu jël ay billets d'avion def lu ne ñëw sama réew pour ma jaay li ma am donc kon je pense que ne que li am solo ba am solo mooy nit da ngay gëm sa bopp nit da ngay xam métier mi la yàlla jox nit da ngay xam aussi tamit fi nga war a dem parce que man sama carrière fi ma war a dem loolu lay wax grand gi sepen ne ko grand man fi ma dem defaguma dara ci musique commencé bu ma sax so Aaron thank you for the work definitely for your timing and your studio and your flight ticket and everything. Definitely it's not easy, but I know one day is coming. God is trying to support this project. yoon bi nag grand yemalewu ma ko ci man rek képp koo xam ne mu ngi ci musique sénégalaise ci li ñu signé maag moom pare naa pour supporter gunge samay rakk ak talent yi nga xam ne nekka dañoo bëgg ñu leen xam parce que man dama jógee ci famille bu néew doole famille bi ma jógee famille bu riche la famille bu am doole la ci culture waaye tamit boole ci famille bu néew doole man maay caat
te am na samay mag yoo xam ne ñoo ma jàng ñoo ma dàq métier mi et pourquoi pas tey jii nii quelqu'un comme Modou Seck wala Abdourahim Ngom Babacar Seck mu ngi nee toog ci sama gannaaw maag papaam ñoo bokk ndey ak baay li ma naan moom mention spéciale sama doom la waaye sama xarit la loolu yàlla moo koy def donc moo tax vraiment maa ngi tàllal loxo yéen surtout presse bi laa koy njëkkee album bi maa ngi leen di tàllal. waaw morceau bii nag moment corona bi moment bu difficile la woon mu fekk ma Berlin ñu liggéey ko ma ne turu album bi maanaam moom morceau bi ñuy def moom moo koy wéy moom Papa Diouf sama seex te loolu nag yëg-yëg la grand gisee xam na yow xam nga Hilaire loolu mbiru yàlla la kenn xamul lan lu mu doon te moo tax gis nga loolu waaw dafa yegg si son bi voilà mu ngi noonu donc moom mooy turu album bi waaw grand Sow moo grand frère waaw mu ngi noonu turu album bi nag moom li ñu tuddee album bi morceau boobu moom moo ko wéy jaajëf gisee. Merci encore Pape pour ce registre-là et je vais te laisser au moins dire 2 mots à la presse et comme ça on continuera la séance d'écoute. Merci beaucoup suma mag suma xarit. Aussi merci le grand Aaron ah ngeen tàcc ko bu baax parce que gars yi lii yombul bokkuñu culture bokkuñu xeet mu gis un percussionniste muy Bakane liggéeyam neex ko mu gis ni que kii am na yeneeni yoon yoo xam ne war na ko mën a exploiter ci carrière am ñoom ñaar ñu fusionné ànd liggéey projet bu toll nii et puis depuis très longtemps ñu ngi liggéey di yokk nag musique bi di ko gën a élargir ndax musique univers la musique dafa yaatu donc je pense que ni tey Bakane wanewaat na beneen jéego que ni un artiste c'est un artiste doit être complet du rek benn instrument nga yore di ci jouer da nga war a limité wu ci instrument boobu mais un artiste c'est général da nga war a am dégg-dégg da nga war a composer da nga war a maîtriser sa instrument maîtriser waale yeneen instrument donc talent boobu la gis Aaron gis ci Bakane ànd ak moom pour mën a réaliser album bu dëgër bi ma lay féliciter di la ñaanal di nuyu nag presse bi fi nekk yëpp sunu frères yi ah wax dëgg yàlla gàcce ngaalaama yéen ndax fu ñu woote yéen a fay jiitu yéenay mujjee dem yéenay fësal sunu liggéey kon je pense que ni c'est l'équipe nationale mbégte bi nag mooy projet bi ma bokk si parce que Bakane comme ni mu koy waxee tout le temps ma koy waxee noonu ñun ñaar amul xaj amul seet on est des jumeaux ñu ànd depuis très longtemps jaar fu metti carboté sunu soxna yi di ay xarit naturel donc ñuy nuyu suñu mag Jey Baba di kilifa goo xam ne ku mag kilifa la jiite famille bi jiite équipe bi di ko coacher macha allah dara ñaawul di nuyu suñu grand saw di nuyu ñëpp daal bàyyiwuma kenn vraiment tey booy mbégte la vraiment ñu ñëw assister séance d'écoute bi di wax nag album bi yàlla na ci yàlla teg loxo donc musique nag moom liggéey ba pare rek jox askan bi doo am dara looy xaar tu le fais naturellement lépp lu si ñëw nag nga xam ne lii moom sa chance la mais ce qui est important mooy am nga idée bi am nga yëg-yëg bi réaliser nga ko def nga ko jox nga ko askan wi après le reste anyway quoi merci beaucoup grand guichet. waaw mon frère kontaan naa ci question bi mën naa njëkkee ci aale bon xam nga àdduna moom koo gis mu nekk dara rek dañ laa def dara te ñun dañuy jeex te damay wax ne nekk man percussionniste laa mais fi ma jaar dafa def ci man lu bari xam-xam bu bari boo xam ne nekk doxewuma loolu ndax ki ma yar ci taalibe ci dal aussi li ma yor muy instrument percussion leer na Hilaire Sabi mi toog sama wet yaakaar naa ne que ay composition yu bari yu doon ñëw man moment bi ma leen rejoindre ci orchestre Baaba Maal fondement bi dafay nekk percussion base bi soo xoolee coy ko réel mbaa mu ngi jógee ci loo xam ne ne que su ma ko waxoon
tey jii yéen soo leen ko déglu woon mënu leen xam base bi fan la coy koreel mbaa coy koreel mbaalu coy koreel mbaa morceau boobu soo ko dégloo donc mënoo xam fondement bi mais fondement bi mu ngi jógee ci Ndeye Gueye dama dem Amérique man ak Massamba ñoo jiitu avant ñoom Hilaire di ñëw grand bi bàyyee ñoo ñaari batteur yoo xam ne kenn ku ci nekk presque ay 14 ans nga am man keroog dama jom ñoom ñaar dañuy jouer comme machine léegi ñoom ñu ne ma dañoo bëgg man ma joxe li ma indi man may jouer Ndeye Gueye tikin tikin xam nga tubaab yi foofu la ñuy fekk donc je pense que ne que nit ku ci nekk mën nga may sens doomu aadama boo xam ne que kenn xamoo ko ci suñu réew amatuñu lu ñuy prouver Pape Diouf wax na ko léegi mon frère dañoo jaar ci jaar fu métti jaar boo xam ne que da ngay ñëw ak say propre moyen loo xam ne que man mii tey jii ki ma àndal di liggéeyal album bi muy Arone dama génne dama ma ne ko liggéeyal di xaar poosam wala déedéet dama génne teg parce que xam naa li ma yor xam naa li ma am te bi may dem demuma ak loxo kese parce que base bi yaa Laylo yaa Thierno Sarr yaa Cheikh Dieng yaa sama famille jërë yi ñu ne ñoom Babacar donc mu nekkoon loo xam ne amoon nañ lu ñu am loo xam ne que moom mooy base bi mais leneen li koy yóbbu feneen waaw li yóbbu album bi feneen loolu moom Arone moo ko xam ñun xam nga kenn mënatuñoo jaaxal ci musique mais am na lenn loo xam ne soo bëggee ci àdduna bi ñu déglu ko ci àdduna bi il faut dafa am kenn ku ci nekk lu la yàlla may donc doomu aadama kenn ku ci nekk li ko yàlla may il faut nga nangul ko donc je pense que ne nekk ci côté aade donc ak yeneen am kenn xamul boobu album bi ñu ngi commencé mixé léeg-léeg ñu di mixé États-Unis Californie Berlin wala Londres ñuy jeex rek et pourquoi pas tey ni ma sama mag yi ku mel ni El Hadj Baba Maal mayee changement bien vrai que bi may nekk ak ñoom Hilaire daf ma doon wax ne ma bàyyi di tëggee sabar di galañ nii rek dafa am lu nekk ci yow léeg-léeg ma mer ma ne pourquoi Hilaire naan ma nii pour man Hilaire daf may xam nga mu ne ma essayel tey xam nga fi ngay joué ma ne ko déedéet mu ne ma yaa ngi Hollywood Bowl mu ne ma essayel nga joué intro ak say loxo kese sans galañ mais jour boobu tey bés bii da doon xaar loolu ma remercier ko ci li ma doon wax ne ma jaaral fii tey gis naa tey macha allah yoon wi et moo tax tey jii suñuy rakk yi ci suñu ginnaaw sooy xool petite génération musique bi fi nekk mais ku mel ni Pape Diouf mii tey mais sooy xool depuis premier album am ba deuxième troisième mais ay rakam dañuy ñëw soirée ba mujj gi nit ñi daan naan ay fansam daan naan moom dañ ko yàq parce que day ñëw rek da ngay ñëw kii rek mu jox la micro nga parce que ñun c'est nous dans nous noonu la war a demee parce que musique soo dul joxe cër ubbi bunt bi ku ne jël sa wërsëg man léeg-léeg ma nekk ak moom sur scène mooy joué xaar mu fay ma mais Babacar Seck mais day jaar soirée yàlla jox ko fa wërsëg boo xam ne nekk ci benn une minute man amuma ko xanaa kon ñun jaam yàlla yi war nañ noppalu et musique nag xol la ak ouverture waaw partager suñu rakk yi nga xam ne kenn xamu leen parce que ñun très bientôt après leneen day ñëw mais leneen day ñëw su fekkee yàlla def na mu jaar ci suñu loxo mais dañ koy sante yàlla album bi génn na adduna bi yëpp ñu ci bari ñu ngi koy waxtaan bu am solo te di incha allah très bientôt di ngeen gis fi ñu jot déjà fii ci Sénégal non seulement dama ko invité ci album bi am na sànq ku ne maa ngi commandé ay CD ma ne ko biig ci guddi 6 heures du matin laa jógee studio ak jëmm ji moom Pape Cheikh Diouf moom ak Matar Diop suba teel ñoo njëkk a commandé du ma tudd nombre bi ne parce que moom li muy def bëggul ku ko wax donc kon am na nit ñoo xam ne li ma naan dañuy jëfe lu bari wax lu tuuti te li may wax nii sax loolu xam naa ne que mu ngi koy jeûner mais parce que noonu la ko yàlla bindee et donc je pense que ne que
frère laaj nga wax bu am solo donc yoon boobu nag ñun yàlla la jaarale ko par ñun donc loolu sant yàlla la merci. très sérieusement ci sama yoon man musique gu ma pour buzz man su ma mënul musique jaay li ma yor xam li ma yor marchandise bi ma yor musique gu ma pour buzz te incha allah ci plateforme yi mu war a jaar loolu domaine waa ji taxaw la te mu ngi ciy liggéey bu am solo moo waral tey jii Sénégal lañ nekk soo xool ñëpp dañoo ñëw ak ay billets d'avion fu ñu dëkk lu ñuy lekk lii ñuy def tey Berlin lañ ko waroon defee mais dama ne ko lancement album bi man Sénégal laa dëkk ba pare ma jël Sénégal tuddee ko album bi beneen bi ci tegu mooy ki ma invité ci morceau boobu sama feex la te mu ngi Sénégal donc tey fu ma mënti dem ci àdduna pour présenter album bi pour nit ñi déglu ko rek Sénégal laa koy defee su weesoo nag après ñu jéem a dem ci beneen yoon et te je pense que ne que ñi war a consommer album bi ci àdduna bi yëpp ñu ngi koy jot dinañ ko consommer ba pare que wax dëgg yàlla su ma demee bay toll foo xam ne que damay jël sama musique bi di ko jouer di ko maye ma bàyyi musique dem bàyyi wala dem toogi kaw rek defi leneen. li mu wax lépp dëgg la moom Serigne Saliou Mbacké moo ñu boole muy nit ku baax ku ñàkk ci ñaan li muy wax mën naa koo dëggal ndax Aïcha dañ daan dégg turam xamuñu ko woon tey su ma demee ba àdduna sépp xam ma nit ñi di ma woo di ma soxla jëmmam ji moo tax ndax nit boo tollee ci ndaw yàlla am lum la may da ngay bëgg a wane sa bopp te ku nekk xam nga boo bëggee wane sa bopp fi ngay jaar da ngay sonn ndax da ngay bëgg a feeñ day mel ni lu ñu kale nga bëgg nag ku ko kàllarti moom nag moo ma kàllarti waaw ma koy sant bu baax di ko gërëm wi ñeela day naa ko way leleet ma baakam fekk su ma lay way duma la way ci ñeela day naa ko daan jël ndaxte ñeela day naa ko daan jël mooy ñee kenn du ko sàmmee baakam fekk jëre am nga ngor loole waaw am nga ngëm-ngëm am nga lislaam xam nga ne yàlla buur bi teelu jaamu moo waaw yàlla na la Serigne Saliou Faye jërëjëf donc tout le temps comme li sama grand frère Ablaye wax sama idée sama xalaat moo doon yóbbu sabar li ma ne fu ko kenn mosul yóbbu ci àdduna bi man sama xalaat ak turu jërëjëf man loolu laa gëm beneen bi mooy comme li ma wax sànq dama am habitude ku mel ni di ko wax saa su ne te du ma tàyyi di ko wax muy El Hadj Baba Maal dafa def ci man loo xam ne amatuma dara lu ma mën a prouver ci mbalax mënutul nekk am naa idée que man maa ngi doon jàng ci ñoom ñii
di xool li nga xam ne que pendant 1 an man dama doon toog 1 an boo xam ne damay tukkee ak Baaba Maal weer wala ñaari weer la ñuy toog Sénégal li ci des yëpp tukki la mais soo nekkee ci biir nasaraan yi da ngay jéem a gëstu li tax ngay dox nag déglu la bi ma amee base bi li ma def fii ba pare dama dem seeti Aaron Otignon from New Zealand mu def liggéey bu am solo my best brother. Yeah, I'm very happy for the work. It's not easy, it's very heavy, but I'm so happy. I'm so happy. I'm so happy. Parce que jour bi may demee ñuy liggéey xam nga nit dina am jaar-jaar métti yu la ay saay-saay def jour bi ma demee di porter plainte tubaab bi ma njëkkoon a nax fa mu dëkk ak fi kii dëkk motul 10 minutes ndeke moment boobu kii mu ngi ñëw di ma seetaan si sunu miinanteel maag moom sunu xameel yàlla jaarale ko ci suma benn rakk bu tudd Xalifa fecckat la mais moom amoon na benn xaritam boo xam ne bu jigéen maanaam ci danse classe Xalifa la nekkoon bi ma amee li ma yor mu luur mbir mi métti leen parce que loolu du waxu tey donc ci la ma yàlla wonele yow attaque fekk moom seetaanam benn fan ci laa xamante kii à cause de Xalifa mu déglu li ma yor yoon bi métti woon trop nag trop sax trop mais gëm li may def ak li ma yàlla jox ak li ne ci man bu baax sunu borom di ma jël dama ne ci suma carrière jaam yàlla mënu am naa expérience yëngu fu mel ni Wembley ni mel ñu ne balaa dara di ouverture spectacle Baaba Maal percussion lay doon yàlla def il est a ngi ñuy toog donc kon je pense que ne que gise fermé 6 mois soldat donc kon amatuma man lu may prouver li ma naan sama mag yi toog su dee big la wala kaye wala am njàng féetewoo ko parce que ñun famille bi ñi ci jàng bariwul mais moom li ko yàlla may dañ ko war a nangul ñu nit li ñu yàlla may daf ñu koy nangul et moo tax tey jii moo waral tey jii dimension bi album bi toll xam naa ne que mënu leen a déglu lépp tranquillement ndax comme ni nga wax léegi évidemment loolu laa doon xalaat doo leen ma séntu fii et mais soo leen jotee album bi yëpp mon frère di ngeen ko gën a déglu et puis may tàllal loxo di sàkku ñaan et li ci des nag ñu bàyyi ko ci loxo yàlla jërëjëf